أكرم الكرماء أياما لرسل العلا ختما قصدت بفضلك كل الورى وقدرك فوق السماء سما شيخ تراد نه يو سيجنا محمد ياي سمرام ماكون يو سيجنا محمد ياي رام ماكون كيب كوي جوليت يو سيجنا محمد ياي رام ماكون كيب كوي نوي شفيعي ايا اكرم الكرماء لو يال بين يا سي غنا تيد يو سيجنا محمد عليه الصلاه والسلام اياما لرسل العلا ختما يو سيجنا محمد يا تيج ليب لوي نبوة قصدت بفضلك كل الورى وقدرك فوق السماء سما لما نم من شيخنا شيخ تراد moy seugereel yow sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam waye li jam ñi bëgg yow sayyidina muhammad moy seugereel yow sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam fa hadha rasulun huwa sulamul ladhi bihi yartaqi al abraru sayran li hadrat sin mam yenen ci bi moy sl bi nga xamne ci lañu yégué ëlëk yowmal qiyam egg ci place yalla sayyidina muhammad fa hadha rasulun huwa manba'ul ladhi فيداته تجري الى يوم النفقه سيدنا محمد موي مبال واي بيغا خامني ام نوخام داي بال بو الك يوم القيام فهذا رسول للبريه كلهم شفاعتهم وفوزهم عين رحمتي كي موي سمام سيدنا محمد موي مبال واي بيغا خامني ام رما كونم لا ني ياكار الك بو الك يوم القيام موم سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام موتاخ شيخنا شيخ سعد بو ني مسوما ساغن تي لي من شيخنا شيخ سعد بو ني نك لو مست ساغاني مو ني واي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام قد كنت مشتغلا ولست مشتغلا عن مدح من مدحه احلى من الاصل man cheikhna musuma saggan ci way ki nga xamne way ko mo dakalem mom sidina muhammad musuma saggan ci ki nga xamne way ko mo dak urus mom sidina muhammad alayhi salatu wassalam cheikh tourane ne ko ges ne ko sama mam amul ayib mom sidina muhammad alayhi salatu wassalam sama mam ken munu ko dut baramu tuma mom sidina muhammad alayhi salatu wassalam ñu ne ko bindal mu ne wallahi ma fil mustafa aibun yura lakinahu khairul wara aslul wara wallahi la ghaiba yahlu idaahu اسمي يمينا لست انه مكفرا سما مام امول ايب سيدنا محمد سما مام كين مونو كو دوت بارام توما سيدنا محمد كينن كو مانتي دون مان نغاكو جوخاج لول بو اليغي يوم القيام دانا كو تي اشومي بام ديس سما مام سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام موي كيغا خامني مو سيت تي ليب موم سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام موتاخ عائشه داي توغ اك يونتي بي دي واخ استوار يونتي الله يوسف nan ko yusufa namu rafete mu nan ko deug la mu nan ko yusufa namu taro mu nan ko deug la mu nan ko yusufa may ko yalla mayon ba jabaru bur bi diko sak yent bi nan ko deug la muy way mom aisha di ñew ba sim yag pous bi mi yoron wat rot sallallahu alayhi wa sallam yent bi alayhi salatu wa salam julli ci ñew aisha weur pous bi mu nu ko gis aisha tok ci neeg bi weur pous bi mu nu ko gis ngir lende mayu ne seen maam sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam bi mu ne tekke dug ci neeg bi melxati ku leer gi balliko ci sakkar yalla sayyidina muhammad moy tampe ci pousse bi di bayiko ci gemmi ñu sayyidina muhammad di tampe ci pousse bi aisha diko xol ba sim yak di xol pousse bi diko xol ba simu yak di xol pousse bi xana xamune la khat kana khairul khalqi sallallahu alaihi wasallam abhara tal'atan min al badri bal min shamsi huwa al habu jamilun muhayyan azharul lawni ablaju bihiyun bihijul wajhi abidu mushrabu sen mam ashamu azjul haji bayni mufallajun kahilul jufun adhajul ayni ahdabu yarantibi mudawwar wajhin anwarun mutajridun ka'anna al maha fi wajhi laysa ta'rubu sen mam asil khudud انجل كش لحيه طويل بنان واشع صدر اسلب سلم جليل مشاش باضل متماشك دليع الفم دخم الكراديس قلب سلم اذا افترى ريء النور من فيه خارجا كان الثنايا في بروح تلهب هكا شعره حب الغمام اذا بدا زكي الحجاز سبط العظام مطيم وقويم قناة لم يكن متردد قصير ولا هو طويل مشجب bim ne tekkat mom yonenti bi pousse bi di bayiko leer gi di bayiko ci sakkar yalla sayyidina muhammad
ditam petit pousse bi aïcha diko xol ba sim yak muné ko ahsanu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khat khuliqta kama tasa kula gëna rafet bëttu ko gis yow sayyidina muhammad e yow yonent bi kula gëna mat jigen dootu ko jur yow sayyidina muhammad yow yonent bi muneko waw muneko da nga taxawon melne ya won ya newon yalla bindé ma ni sakké ma ni ndax ñak ayb yow sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam cheikh na cheikh saad bu ne kune man nga am naqar mu fenc sa kanam wala nga am banex mu fenc sa kanam waye sama mam sayyidina muhammad naqaram ak banexam muneko xam ci xar kanamam ñu nako bindal mu ne huwa karimul khuluqi indaqa qalbul hadiqi yulqa bi wajhin taliqi laysa lahu kufan ahad ne ñi dañi mbax mbaxu ndoxum nda moy kaw ga day set bo duggé ci bir mu neuf fi ko fi takka kaway bo ko jéxar fé def na ay né la bam né sama mam sayyidina muhammad ne bité mel non la biram mel ne bité cété non la biram cété mom sama mam sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ko ko bindal mu ne sifatuhu kadati fil husni wa dhatuhu akal an ku jog taxaw magal lol yalla bo paralyser sa aduna cheikh na cheikh saad bu ne melokanu sayyidina muhammad comme jëmmam ci rafetay mom yonent ci bi cheikh na cheikh saad bu ne melokanu sayyidina muhammad comme jëmmam ci rafetay melokanu sayyidina muhammad comme jëmmam ci rafetay cheikh na ne Cheikh nane melokanu sayyidina muhammad comme jëmmam ci rafetay wa zaatuhu qad kalla anhu dini jëmm sayyidina muhammad lot lo ne ko am xel doxal yalla deddel sayyidina muhammad taru aduna cheikh lamin li yalla def mamu ñi ba bëggul aduna let na keneen kuy wota ci yoonu ñoom yéen kay yàlla jullit seen maam ngir mu fay ko moom mi nga xam ne mooy borom lijaasa yi moom sayidina muhammad ñetti xam-xam yi ci seen maam la de cheikh na cheikh saar bu ne xam-xamu sharia yàlla may na ko sayidina muhammad cheikh na cheikh saar bu ne xam-xamu sharia ba fa xam-xam yam yàlla may na ko sayidina muhammad Cheikh na Cheikh Saad bu ne xam-xamu yonent yi yàlla may na ko sayidina muhammad Cheikh na ne bi ko yàlla may sayidina muhammad yonent yàlla muhammad rañaanagul Cheikh na ne xam-xamu baatin yàlla may na ko sayidina muhammad muy xam-xam boo xam ne ci yonent yàlla muhammad xamee lépp lu am فكم وكم من معجزات عجبوا منها القرآن معجز الذي بهر إعجازه كل العقول وقهر فلم يجد بمثله ولم يجد إنس ولا جن وكم من مزعج له مقرع على الإتيان به وهم فرشان هذا الشأن قد امتتوا منه جواد السبق واحرصوا عنان في النطق بل حرصوا وهم ألد لدي إلا عن الدعوى ومحض جحد فإن ذاك أمر القرآن أن تدرب الأغناق والبنان لله ما حواه من عجائب جلت عن الحصر ومن غرائب لو لم يجد بآية سواه صلى عليه ربنا كفاه ñaata la am ci ay kemtaan yoo xam ne kenn mënu koo konte moom sayidina muhammad kemtaan yooyu ñëw na sayidina muhammad te ku dul moom amoo loolu waaw kay fatirahu bi fitratil kamali afsarahu fil bat'i wal ma'ali ci biir mat googu ci biir sell googu ci biir mbaax googu ci la ñu indi léegi gën ci góor ñi cheikh na muhammad baadal ci man ci góor ñi cheikh na muhammad baadal bu kaala woo jëf musooru cheikh na muhammad baadal nga xam ne mënoo am ngëneel ba sa ngëneel tax ko cheikh na muhammad baadal doonte yàlla bëgg la ngëneel loo daf fa
Xam nga lutax cheikh nané ki daqa jamu yalla sama wayjur man cheikh na cheikh sad ñu ne ko ndax sa nga yam mu ne dedet serignu serign sey sama wayjur man cheikh na cheikh sad balakaay kay toge ni kay ndax cheikh concentré wu ci mama togal okay nga mëna rubé yow han comme comborom bi mu sol Cheikh Touradne wa waliduhu jaddil mu'ammil fadluhu fala walidun hakahu fadlan wala jaddu Cheikh Touradne bay Cheikh na Cheikh Saad bu amul bay bu melne mom amul mam du melne mom ñoko waxal mune mana la fadlan ka fadlina wala fudila min majidin ghayrana bal inna fudala inna banu fadilin la nabtaghi badala bihi wala yabtaghi kala bina badala Cheikh Mohamed Fadel Ya abna az-zawaya ya abna az-zawaya man kana fi zaman ibn mamin wa lam yati fa ka'anna ma huwa kaman kana fi zaman rasul sallallahu alayhi wa sallam wa lam yati Cheikh Sidi Mustafa ne yin dara ji yin wa gox bi yin wa soufsi ko fekke jamono bayu Cheikh Mohamed Taqila soufi te jiblu wo ci mom da nga melni ko fekke won jamono Sayyidina Mohamed te duggo ci l'islam Cheikh Mohamed Fadel Cheikh Mohamed Fadel Cheikh Lamine Babane
dama jekki jekki rek ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam haminan limamin ala unuqihi wa jami' awliya'i hadhihi al-umma ma shuna tahtuhuma fa qultu ayna limamin nala hadha al-karamat alladhi lam yarahu ahadun ghayruhu baba ne damay dox basima yag ma jekki jek gis yon tialla muhammad alayhi salatu wasalam mi ngi tungom cheikh mamin sen mam mi ngi tungom ci ay mbagam mbolem ki gor yalla yaangi dox sen soufu tank may khalat sama khalat nan waw cheikh mamin fum jele bi karama gor yalla dox ci souf mom yent yalla muhammad ci ngom ko ne nan may tontu nan mi ngi ko jele ci ki nga xamne lera ma ngi ci ndigam moy cheikh na cheikh muhammad badal ki ya waral sayyidna muhammad ci ngom cheikh mamin te cheikh na cheikh muhammad badal gane gul aduna cheikh na muhammad badal Cheikh na Cheikh Mohamed Badal Cheikh Lamine wa okay سمعني يا سميع لذة الخطاب بولين روبا جانغي منك ويا بصير بصيرني سوا اوكي طبعا لا من داغا جوك تخاو دي سمعني يا سميع لذة الخطاب منك ويا بصير بشرني الصواب dafa jek jek ne yow yalla man lima beug man cheikh na mohammed badal moy sa tiaf ko wax la beug deg la nga mayon yon ci yalla musa mu dan wax ak yow ngay deg sans intermédiaire li la beug man cheikh na cheikh mohammed badal dundu 75 ans mom cheikh na cheikh mohammed badal tollu ci 6 mois yo xamne nek mamou serif l'imam ak cheikh mohammed lamine bir 6 mois yi mi ngi nek ci albu met mom cheikh na mohammed badal bir 6 mois yi mi ngi nek ci joyi met mom cheikh na cheikh mohammed badal annahu qad aghadahu halat ad-dazb bil buka'i ad-da'imi wa labisa fi 6 ashhurin aw qaribin min dhalika bal kana kullama sa'alahu ahad min abna'i al-kiram ya abi hal tata'allamu bi kadha aw kadha min sada'in aw ghayrihi yaqulu allah wa rasuli ya bunayyi bayni wa bayna dhalik seen mam 6 mois mu nek ci albu met 6 mois mu nek ci joyi met bu domi ñewé nako bay lan mo la dal gis na né albu met ci na joyi met ci na mo ne len lima dal sama digënté ak sama borom la cheikh sidi ousmane ñew ci mom nako bay wax ñu lan mo la dal ndax ñun jaxlé nañu bay wax ñu ñun jommi nañu ban xal nga alé féké bop bu met la wax ñu jëm ko fajj su fekente né met la wax ñu jëm ko fajj fa akhadha al walid yadahu wa qa'a kabidahu ثم قال لي يا بني كبدي صارت فتاة من محبة الله فهل لذلك دواء ايو سما دوم خم نغا لوماي جوي سما ريس مو توج دوغيت بار دوغيت مان شيخنا محمد فادل ناخ ريس بو توج بار مورسو بار مورسو تي بوك يالا امنا ميرسي بو كو مانا فاج مونو كو ديغي بن ميرسي مونو كو فاج مو كونتيني شيخنا محمد فادل كونتيني سي جوي نيوم سين مام nek ci hal met mom cheikh na cheikh mohammed badal ibnu mamin cheikh mohammedul ghaisi ñew ci mom ne ko bayyi wax ñu te mohammedul ghaisi bi mu feñe jamono te diyaul mustabin malaki dañu jël sen balan mur ko ci xayma bi nan ismuhu mohammedul ghaus yenen malaki nan la bal ismuhu mohammedul ghaisi li anna al ghais am min al ghaus te koku bokay wax lo wax nga doomu cheikh na mohammed badal la mohammedul ghaus moy ki nga xamanteni moy laqway kon bi ñu ne dedet moy xeyss moy taw bi nga xamne natange gi nga xamne bu tawé day généraliser fepp ay toy du am fi taw na fi amul waye moy karange gi nga xamne karangem day mat ki moy cheikh mohammedul ghais te ki boko tud li malaka ye ko don wax
cheikh mohamed fadal neena ma ngi tok deg ñu naan ismuhu muhammadul ghaus ñu naan la bal ismuhu muhammadul ghais li anna al ghais a'am min al ghaus te koku bo koy wax loy wax da nga naan doomu cheikh na cheikh mohamed fadal la cheikh muhammadul mamun borom anta sa'd al suudi ibn al kamali wa manar al huda wa shams al zawali mu genn aduna di doomu cheikh mohamed fadal cheikh lamine ñukay denc deg mu naan rabbi anzilni munzilan mubarakan wa anta khairul munzilin te koku boku loy wax da nga ndomu cheikh cheikh badal cheikh mal ayne tok osmi ak muné ana khutbu min qabli wa mun huwa min badi ñi ngeek may seen khutbu ñi mujj may seen khutbu jamono may seen khutbu te boku tuddu loy wax da nga ndomu cheikh cheikh badal lawde gañu ci ni juddu wor fune nafile fune genn azaka fune dem makka fune sarxel lune defi xambu di touri xerem ngir lan ngir martaba ak wilaya tour wu lañu werdu ko ngir martaba ak wilaya mamu ñi dafa juddu yilif jamono mom cheikh na mohammed fadal rasul wara yeen sen mam dafa feñ jamono rek yilif jamono mom cheikh na cheikh mohammed fadal ibn maamin cheikh na cheikh salbune sama baye cheikh na cheikh mohammed fadal dafa juddu yilif jamono mom cheikh na cheikh mohammed fadal ibn maamin doxal aru never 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 ci goudi never ci goudi ci la cheikh na cheikh mohammed fadal ibn maamin gané aduna yow mi ko don wër ngana lolou gagn la man la goudi dimanche 27e jour ci wer chaba ci la cheikh cheikh mohammed fadal ibn maamin gane aduna ngana ma bon heure man la 9h la ci goudi mu gane aduna mom cheikh cheikh mohammed fadal ibn maamin taxam ngana ma ñaata aduna dundu man la 75 ans la dundu kan la genn aduna man la goudi al khamis ci la genn aduna mom cheikh cheikh mohammed fadal ibn maamin goudi aduna doomu cheikh fa anil goudi aduna mu genn aduna mais cheikh lamine lan mo xew mu genn aduna cey demu ñi xolal bi cheikh na cheikh saad bu genné aduna alcorane dafa joy sunna joy lawhu joy khalima joy nafila joy farata joy iman joy nimzat joy ñepp joy ngir demu cheikh na hanal kitabu wa hanal lawhu wal qalamu wal ilmu wal hilmu wal asrar wal hikamu mais cheikh na mohammed fadal bi genné aduna lan mo xew wer wi mo té ay lumièream lank baña té léral fukki fan ci wéru tam tar wéru ni tam gëris la baña léral ngir la ngir ki gënna ak mu nak moy jëm na moy sama bay cheikh fadal ya ul muharram ya bis ci wéru muharram wa fadru ha sakan wéru té ay lumièream ngir la is ala al hawz al hasan miladu kana bi ami khayra sir wa bi wa fasa atom ay resti le gané aduna alif 1 ya 10 sin mira 200 1211 mu gané aduna doxal sama mu seri bi mi gën aduna lan lay wax sen jakké yi fonku len ko sen juma yi fonku ko gën ñi dé len téral rahma hanahu fi ayne rawtina yeen samay doom yeen samay talibé téral len gën ñi way fonku len wax sen jumaa'i sen gandi na ngeen len teral dede di man na jox jox mako ci heure bu de 500 500 francs lay don 100 francs lay defal mako unité wa baga za zakarallahi la ja mune ginaaw li ma ngi tuddu yalla mom cheikh na cheikh mohammed fadal ibn maamin wa kana fi qur'an lam yazal ma ngay tuddu yalla mom cheikh na mohammed fadal na la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah baruhu cheikh na mohammed fadal
taqaliko jëmmi cheikhna cheikh mohammed fadl ibn mamin ya ya habaza tadhir wal ikram eh ñew ko sang mom cheikhna mohammed fadl njabotuk bopam ngey ko sang mom cheikhna mohammed fadl kan mo len ñentel cheikh mohammed fadl ibn al habib wax ma ñiko sang khalifatu shaykhna al imam Cheikh Al Khalifa domou Cheikh Na Mohamed Fadl mo sang Cheikh Na Mohamed Fadl Cheikh Al Hassan domou Cheikh Na Mohamed Fadl mo sang Cheikh Na Mohamed Fadl bokuna ci ñom bokuna ci ñom bokuna ci ñom bokuna ci ñom لمعت في الكائنات كالشمس في السماء طلعت شرف لمينا يا زمان لا اله الا الله مدح النبيم جل خالق